léegi nag bi ma suñu mbay ma waaj jox naa leen ne man ngaa léegi bu ñëwee man dina waxtaan ak ñoom waaye bu fekkee man lañ leen a gis ma ne lañu wax moom ma ne am na dina baaxul de fi ma toog may jege si. bàyyi ko mu wax bismillah bokki taalibe yi Cheikh Mamadou Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir mi ngi leen di nuyu nee na it mi ngi leen di masawu coono yi bu baax a baax nee na toll gi nga xamante ni dañoo toll ci mbirum sëñ nee na daa faf sax doon woote mbakki sëñ mbakki yu di ñëw moom mu far woote nee na démb la ko sëriñ bi woowoon nee na ndax dafa nekk bitim réew nee ci yónnentub sëriñ bi nee na mu teewal fi boppam nee na sëriñ bi da koo waxoon ni na nga ànd ak sëriñ Mbàkke yu fay ngir ñëw ci taalibe yi nee na masawu leen ànd ak yéen naqar wi ak coono bi nee na sëriñ Mbàkke yu moomu nee na sëriñ bi moo ko fi yebal nee na jox ko ndigal ngir mu ñëw ci yéen nee na teewal fi jëmmi sëriñ bi nee na xool si yëf yi nu mu demee nee na nag it na ngeen ci rafet njortu nag bu baax a baax ndax lii day ñor na sëriñ bi lool nee na ndax ba ma jógee Sénégal
nee na démb la ci ayubis nee na ci la ma sëriñ bi mas a jëkk a wooyee boppam ci mbir nee na daal kon lu ko ñor la ndax sëriñ bi du woote téléphone nee na yitte jiit la ko jëkk a sant diiru ba mu toogeeg léegi nee na bi ma jógee Sénégal ak léegi nee na yitte ji la ko jëkk a sant nee na jox na ma ci ndigal ak lu ma ci war a taxawee nee na ndigal loolu incha allah maa ngi koy def te danaa ko def ni ko sëriñ bi bëggee nee na kon daal maa ngi leen di bàyyi ak sëriñ Mbacke yu mii nga xamante ni moom la fi sëriñ bi yebal di wax leen ni nag moom mii toog jëm mi sëriñ bi la fi toogee teyit nag dama bëgg nag ngeen rafet njort ndax démb ci ngoon la ma sëriñ bi woo nee na yàlla dogal na jotuma woon sëriñ Mbacke yu nee na bi ma ko wooyee nag far mu nekk ci yéen ndax moom démb sëriñ bi jotoon nag ko ba wax ko ko nee na kon loolu lépp tawféex la nee na na ngeen xam ni mbirum sëriñ Tuubaa moo ni demee nee na dal gi mu dal ci seen kawit métti na sëriñ bi ndax yéen ñi fi tekk ñëpp ak njabootam ngeen nee na lam ko wax mooy xam na ni ñi fi daje ñëpp ak njabootam lañu nee na te moom moomee nag liggéeyal Serigne Touba rek moo ko fi bàyyi ne loolu it nag yéen ñii liggéeyal Serigne Touba moo leen fi bàyyi nee na kon nag na ngeen am xel mu dal xam ni Serigne Touba dana leen gàttandu alhamdulilah. nee na waaw kay nee na mi ngi yemale foofu kàddu gi ma jox la jëw dama leen noonu woote ko kon ñu ngi place maa moom a toog bu traversé woon leen ma woon leen ma fan Ndiaye mu ñëw dama woon ma ko suñ soot waaw mbooloo mi léegi danoo bëggoon yéen ñëpp ngeen maasa déglu ndax jëmm ji fi toog muy Alaaji Mbacke yu Fay nii ko Cheikh Bassirou moom Cheikh Abdoul Khadir waxee mi ngi fi toogee jëmmi Cheikh Sidi Mokhtar bàyyi ko Masaalikul Jinaan ànd ak délégation bi mu war a àndal yëpp ngeen xàmmee ci imam Cheikh Gueye mii nga xamante ni mooy imaamu barab bee ñu nekk ci korité yi ak ci tabaski yi ak ci koor gi nekk it nag koo xamante ni mu ànd ak Alaaji Taala Jub mi yore marché Tilène ànd ak Mbaye Ndiaye Sanoussi mi nga xamante ni moo ànd ak délégué de marché yëpp délégué de marché Colobane ak délégué de marché Pikine ànd ak it ñi nga xamante ni ñoo sës si moom Alaaji Ali Wañ Cheikh Balla Sam Abdou Khadir Fall
ànd ci biir délégation bi Serigne Talla Sylla ànd ci biir délégation bi Serigne Bassirou Diagne Zamzam 2 ak bokki taalibe yëpp ñii jiitu ko fi ñii mu ànd ak ñoom ñëw mu ànd ak it may sa sëy mii seen mbokk te ne ci seen biir suñu doom ji it moo yor kàddu Serigne Touba ci États-Unis muy Papa Gora Samb léegi nag ma bëggoon yéen ñëpp ngeen maa sa déglu xam ni kii tey jëmmi Serigne bi la fi nekkal yàlla dogal na bi ni agsi rek la ko Cheikh Mamadou Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir doon ko woo dim téléphone jotu ko bi mu koy woo faf mu dajeeg moom fii ci pàkk bi ndigal li Serigne bi waxoon te jox ko ndigal loolu dana leen ko jottali waaye ngeen seede ni imam Cheikh Gueye dana waxtaan ak yéen ki nga xamante ni mooy jëwriñi marché yi dana jël kaddu ak ki nga xamante ni mooy Serigne Talla Thioub di mag moo xamante ni ca marché ti leen la ne te lépp lu ko war ci Massalikul Jinaan mi ngi koy def li ma bëgg daal mooy bokki jurit yi bokki taalibe yi ñu xam ni ku am rek mooy ñàkk waaye mboolem ku ñàkk rek amul bi ci des su ngeen xoolee ci ñi nga xamante ni dañ doon di yaxantu te mënuñoo toll ni yéen ngeen bàyyi leen xel am ñoo xamante ni nekkatuñ fi te ñoo nga ca bàmmeel ya te ku leen yeewoon ñu leen kaay leen ñàkk seen alal te nooyi mu jaral leen lépp yàlla nag suñu borom bu fekkee den daa bind mbindeef daa wax ni jaam bi bu dee sama jaam la man mi may boromam danaa ko teg nattu alif lam mim ahasiba naas an yatruku an yaqulu amana hum la yaftunuuna léegi nag bi jaam bi demee ba nga xamante ni ab julit la mu wëlbatiku nag di taalibe Sëñ Tuubaa te Sëñ Tuubaa wax ni yéen de saaba yi ñooy seen bàyyi ci diine ay waay xool leen ni Ababacar daj ba jaan matt ko xoolal Sidna Omar fa mu doon jullee jàpp ni fa lañ ko jame mu faatu Sidna Ousmane dañ koo tër ren yi ginnaaw bi ñu wëree këram ñeent fukki guddi ak juróom-ñeent Sidna Aliin di julli ñu jam ko te loola lépp ñun ñi accès buñ ci léegi nag ñu dem ba nga xamante ni suñu jàmbaar ji barki dem rek lañ leen doon wax daj gi mu daj ci réew mii te li mu daj lépp suñu jëm yi rek moo tax ba tax ñu doon woote màggal gii te lu ko dal ci màggal gi woote gàmmu gee ko teg kon nag la mu daj lépp ngir suñu jëm ñun ñi ñoo war a doon ay gor dellu di ay julit dellu xam ne lii ñu am nii man koo ñàkk moo gënoon ñu ñàkk suñu bopp ndax it nag bànqaas bu daanu moo gën garab bu daanu loo xamante ni boo ko fi jëlee indi fi lu ko gën fuuf mooy li nga xamante ni moom la yàlla nar a dogal ci barab bi ñu nekk ndax ñi fi ne ñëpp dañuy yaxantu lu ñuy def li jëm ci dépense la ca des ñu def ko addiyee Sëñ Tuubaa te addiyee Sëñ Tuubaa sax jaral leen dépense bi seen bakkan yii bu ko Sëñ Tuubaa laajoon ngeen jox ko waxuma laa nag seen alal ngeen nekk ay gor di ay julit di ay taalibe boole seen bopp muy benn ngeen boole ko nangoo liggéey ak jaamu yàlla kon lu dox ba agsi jàpp leen ni loolee nag am nattu la te julit du bañ nattu as gor du bañ ko wat li ci des nag mooy jël muñ ndax am na turu yàlla wu tudd saboor mu ni yàlla nee na inna allaha ma sabirin ànd na mag way muñ yi imam dana ci ñëw ma bëgg na yéen ñëpp ngeen gën a góorgóorlu takku nag sa kilifa yi soo bëggee ànd ak moom da koy bàyyeeg boppam bàyyee ko sa bopp la sa kilifa di def ba mu jaral ko moom Cheikh Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir nee na ci ba Cheikh Sidi Moukhtar toogee ci Sëñ Tuubaa tey la ko mas a jox mission bu toll nii wax ak moom ci téléphone ay yooni jëwriñ ji nga xamante ni lu dal ci njaboot gi dootul nelaw tànk loola fajuwul te loola la koy faj du ay yuux du ay tàccu du ay xeer du dara mooy jóg yi lijjanti ko te yitte mooy yett bunt su bëggoon nag ñun ñëpp ñu ànd ak dal bàyyi leen liggéey bi ginnaaw accédé ci jëwriñ gi mu jëm ci sëriñ bi ba sëriñ bi yëg ko di ko yebal Cheikh Abdou Bassirou mu Cheikh Abdoul Khadir mu ciy jokkoo ak ñoom di lëkkaloo la ñuy lijjanti loolee nag nañ ci bàyyi xel te àddina laxas ak làqar ci la te laxas bu yombee làqar ci jafe te laxas ak làqar ci lu ci ne ab dof mënu ko mu bëgg ñun ñëpp ñu góorgóorlu ànd ak dal te déglu leen lii leen tax a jóg ndax lii ñor na lool ba toog nit nuyuwaale ci def ko tëddi gi di xalifam Serigne Babacar Thiergane ku fi nekk ku mën a doon rek yaa ngi yaxantu loo ñax ngir def ko ci sab addiya kon nag liggéey bii jàpp leen ni Badar moo ko gën a métti foofu Uhud moo ko gën a métti foofu te dafa nekkoon ay jurit lañu jàpp leen ni murit yu jëkk yi nii ñu def ñun amuñu ko ñun am nañuy dal di ko sol am mbaxana di ko sol te ñoom amuñu ko woon te ñoo jël raay bi yóbbu Touba ñu xam nag ni kon nag li gën a wér nan gën a góorgóorlu nan takku nan dëggu nan gëm nan wóolu nan ànd ak dal maa ngi jox kàddu gi nag ki nga xamante ni borom xam-xam la ki nga xamante ni liggéeyal Sëñ Tuubaa rek moo ko ñor muy imam Cheikh Gueye mu mën a waxtaane yéen ñëpp ngeen ànd ak dal ba su fi jógee
kenn ku ne mën a xam mission bi Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké na ñëpp ne yàlla na fi yàgg te mu ànd ak wér liggéey boobu mu ñor ko lool ku fi nekk ci islam rek Cheikh Abdou Khadre Cheikh Sidi Mokhtar mooy sa jëwriñ ndax ñi fi ne ñëpp ay jurit lañu bu dee ay jurit li ci ëpp yi ay taalibe waaye lépp ak njabootam la ba tax na lii leen dal nag gal ci bopp jurit yi rawatina bokki taalibe yi ma bëggoon nag délégation bi mu àndal ñun ñëpp ñu marché déglu ko ba liggéey bi egg di leen wax nag di leen nee ñu bàyyee Masaalikul Jinaan te wallahi azim kii toog jëwriñ la joo xamante ni liggéey bee moo ko gënal bakkanam te bu sañoon du taxaw sax fenn 10 minutes waaye jaral ngeen ko mu bàyyi lépp ñëw seet si leen ba bëggoon ñëpp ànd ak dal ba lii nga xamante ni waaw kii di ñëw surtout Cheikh Alseyni Ndiaye la kon ñu ñëpp ñu bàyyi muy sëñ Daaru Alseyni Ndiaye kon nañ ko bàyyi mu agsi te ñun ñëpp ñu marché déglu kii nga xamante ni mooy imam Cheikh Gueye mu jot ci leen ay kàddu ba yéen ñëpp ngeen déggandoo ko su àggee nag fa mu war a àgg dana fa àgg ba bëgg yéen caméraman yi ngeen xam ne jëwriñ li ko ñor mooy bindee fii nga xamante ni kenn ku nekk ci ñoom dañoo yoroon alal mu rëcc ci seen i loxo te lu ko gën di ñëw mu bëgg a jàkkaarloo ñoom nii mu jàkkaarloo Cheikh Sidi Mokhtar te ku ne xam ne ni day lekk ci géej gi ba rek xool njaboot di ñu suur la ko sëriñ bi wax mu dikk wax leen ko moo tax bëggul dara dox digganteem ak taalibe yi waaye yéen seenu liggéey ñu ngi leen ciy sant bu baax te di leen ci soññ waaye ngeen xam ne nag njaboot bu soñoon day jàkkaarloo ko njabootam la mu war a wax ak ñoom mu wax ko ak ñeen maa ngi bàyyi kàddu gi nag ak imam Cheikh Gueye yéen ñëpp ngeen ànd dégg nee na jëwriñ ji toog mooy jëwriñu daayira bi nee na ngir firndeel kàddu yi nga xamante ni ay kàddu la nee na ci teg rek ñaari baat nee na ñu dégloo dem bi ko sëñ Mbaye Ndiaye sant si di woo nee na ñoo ngi ci saalum Serigne Khadim moom Cheikh Sidi Mokhtar nee na ñu woo Serigne Moustapha mu ni ma nga ca tool ya waaye narul woon a ñëw nee na bi ma sëñ Mbaye mii nag waxee loolu ni ma jëwriñ def fii ñëw suba ni ko bu ñu xamoon loolu day duñ jóg di ñëw ci sëriñ bi waaye njàqare ak tiitaange ndax bi nga xamante ni jox nañu rendez-vous ne da ngeen ñëw gouvernance talaata nee bi ñu joxee rendez-vous ni da ngeen di ñëw gouvernance talaata daje fa ak ministère de l'intérieur daje fa ak ministre de l'intérieur xamuñu lu ñuy wax nee ñooñu lay xamuñu lu ñuy wax te fii yàgg nañu ko te fii yàgg nañu ko looloo waral ñu jóg ñu nag dem ci loolu moo waral ñu ne nañ jóg nag dem ci sëriñ bi borom kilifa moom bu jàppee nee borom kilifa daal bu jàqee day dem ci kilifaam nee loolu moo waraloon suñu yoonu Touba nee ñett nit rek lañu woon nee man ak Daouda Badiane ak Abdourahmane mu Serigne Mor Talla Ndiaye ak oto bi ñu abaloon ak chauffeur bi nee bañ demee lii nu wax nii bi Serigne Moustapha waxtaanee ak Cheikh Ndiaye bañ dem ci Serigne bi ba ñëw ah Serigne bi moo ko wax nii wool ma mbakki yu mu demal ma foofee bu subaa mu ni ko loolu sëñ Mbaye Ndiaye wax na ma ko bi ñuy laata agsi waaye bu ñu ko yëgee woon Ndakaaru nag duñ ñëw nee loolu rek lay firndeel nee na mënewuma ay wax waaye nee na loolu rek lay firndeel kàddu gii nga xamante ne doon nañ ko yëkkati kon ñëpp maa sa déglu bisimilah sëñ bi ñaa wuy ñaa yow ngay waxal alayhi salaam ñaa ñu la ñaa ah wuy sécurité wuy bu ak sëñ bi Mbacke sëñ bi moo amul nee na Mbacke nee na Mbacke may may Mbacke sax nekk gis nga fi ma nekk nii day jël waa Lam Fall lay àndal gannaaw di élément journal ñun lañuy jël mbekk rek lañuy jël
damay toog waaye bii Sénégal en direct naan ko rek muy point com waaye indi mu jege si waaw ok. délégation sëñ bi yónnee ma fi. Cheikh Ibrahima Mbacké mu Serigne Sam Dulo moo doon nuyoo. ñu oto sëñ bi 16. am nga fi indi 16 waay. bàyyi fa ay sëñ ay ñaari kenn dugal sëñ sànq kal la. xam nga bàyyi fii moo gën a porte bàyyi. nee na Serigne Mor daf maa woowoon bëggoon ñu àndandoo dem ca réunion ba. nee na gannaaw nag ndigalal kilifa dafa jóg. nee Serigne bi ni ko na nga ñëw fii wax ak yéen. nee na moo tax ma ni ko woon naa la fa jiitu bu ngeen teelee noppi ma xaar leen fa nga fekk ma fa ba ma jottali li ma sëriñ bi wax yépp ci mbooloo mi. ne xam naa ni sax ni mu toll ci yoon wi ak fii ci barab bi ndax daanaka mooy kilifa gi nee na xam naa ko bu baax nee na lépp la ci ñun. nee na bàyyi la magum taalibe la lépp la ci ñun waaye comme ndigal li daf ma ni naa ñëw fii nee na moo tax ma jëkke fi te xam naa it seen waxtaan wa fee du mën a gaaw ndaxte comme gouverneur moo ko convoqué te xam naa ni daañu wax ci lu jëm ci lii nee na xam naa ni it ay waxante lay doon nee ma bëggoon jottali yóbbante sëriñ bi nee na moom daal su ma ko mënee jot ci téléphone nee ma jot ko nee ma xool naka la ñuy defee bu fekkente ni nee ñoom dañ faa nekk di réunion ak gouverneur luñ fa jëlee nee ma xam ko bu fekkee sëriñ bi da cee war a jot wala ay jéego yuñ ci war a dox ñu jéem a xool naka lañ koy defee lépp ci ndigalal sëriñ bi. nee nag gannaaw man sëriñ bi néew ma woon nag ma dem ca gouverneur ca réunion ba nag nee fii la ma yebal nag moo tax ma bëgg a ñëw fii wax leen lim ma wax bu noppee nag. nee bu fekkente ni ñoom ñëw nañu fekk ñoom waxante nañu ba noppi lu ci sëriñ bi mat a jot dañu war ko jottali ñu jottali ko xaar ndigalam luñ ci war a taxawee rek ñu taxaw ci. nee na Cheikh Bachirou wax na ko léegi ni ko sëriñ bi yóbbante na ko ci kilifa réew mi ci lu ci jëm lii. nee dafa tukki démb dem Nigéria moom président ne kon am na ay lijjanti yoo xamante ni lijjanti yi biir lay doon waaye lu ma wax noonu la rek nee ma di leen ko wax waaye yóbbante bi daal mooy ma ñëw fii ñu waxtaan leneen la ca des nag la cay toflu la cay sofu mu doon loo xamante ni dañ ciy déglu ndigalal sëriñ bi nu àndandoo ko ñun ñëpp nee looloo taxoon nag ma bëgg ñu tàmbali waxtaan wi nee ñoom daal ñu nekkal ñu fële ñun ñu nekk fii ndax liggéey bépp benn la. léegi ñu bàyyi kàddu gi nag ak imam Cheikh Gueye mu waxtaan ak yéen ñëpp ngeen maase déglu.
Jooju teel ko micro yi. Baye Mbaye kii la nit tuuti rek baax na baax na c'est bon. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi din. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaara di leen masawu ci xew-xew bu rëy bii dal ci sunu bopp nun ñëpp di leen ndokkeel itam nag ndax nattu bu toll nii ku ko yàlla nattu war nañu laa ndokkeel ndax borom bi tabaraka wa taala moo waxoon ne gaa yi ma soxla danaa leen teg ay nattu ndax danañu muñ wala déet kon ku muñum nattu ndokkee rek ca war a tegu ndax weer wii nu nekk di weeru gàmmu wi dee bu yàggul rek di weeru safar firndeel na wax jooju ndax xew-xew bii jàll am nattu rek la woon boroom doon sant ca natt ba moom itam ndax xam gu mu xam lay tegu ci am natt lii nattu la jaar na fi jaarati fi yu ci bari ñu ngi koy nettali yenn yi sax xamuñu ku mu xewe woon yoon wi mësuta ñàkkum nattu keroog ba ñu génnee Serigne Touba ci biiri bokkam ci néegam ak njabootam ba muy wax baatam bu metti ba lool usuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li mat illadi anhul madiu xasiru jàkkaarloog ña ko def ni leen axrajtumuni naatiqiina bi annani abdul ilahi wa annani la mujahidu yéen a ngi may génne de ndax ne jaamub yàlla laa dëgg la jaamub yàlla la ndax ni kuy liggéey yonent bi la dëgg la noonu lay def wa maqaalukum inni ujahidu sadiqun inni li wajhi llahi jalla ujahidu wax ji ngeen wax ni damay jihaad dëgg la damay jihaad mii mu ma ci dara ñu génne ko ci njabootam googu waaye yemuñu ca mësuñoo dañit di bundu xataal waa këram histoire duñu fàtteloo mukk bis ba ñu dalee ci kër Ceerno Birahim gi yore woon njabootu sëriñ bi mu bay mbay mu bari ñu lakk dàgga ya jam donga ya yóbbu leen tribunal ña leen jam ñu bàyyi leen ñu dem tëj borom jam-jam ya loolu dañ koo muñoon tey fu mu amee woon kenn xamu ko ndax wàññi na ca dara doole ja dara ndax wàññi na ci am ya dara ndax wàññi na ca daraja ya dara du leen wàññi dara ndax ko ànd ak yàlla doo wàññi ko le dara insha allahu taala bisa ngi ñëw ñuy fàttalikuwaat mbir mi kañ la xewoon ak ci ñu mu xewee woon yàlla di remplacer lu gën fuuf insha allahu taala ndax fii xam nañ ko bu baax xam na ni ñu fi nekk
li leen fi bàyyi mooy jaambure liggéeyal yàlla liggéeyal seenum réew ndax liggéeyal réew weesuwul yor sa bopp Cheikh Mouhamadou Moustapha bi muy door a doon xalifa dafa am taalibe bu dikk ni ko Mbàkke dama laa yërëm ndax li sëñ Touba yenu woon ku dem ba yenu ko jar ngaa yërëm mu ni ko jarul yërëm danga ma ciy dimbali mu ni ko man awma dara lu ma la dimbalee mu ni ko ah kay mu ni ko lu ma yor mu ni ko sa bopp ku yor sa bopp dimbali nga ma kon réew ku yor boppam dimbali nga réew ma ku yor boppam dimbali nga waa réew ma ku yor boppam dimbali nga njiitu réew ma réew kenn avancé lu ko lu dul ki yor boppam waaye ki nga xam ne nii li muy dunde ci ñi ñu yor la koy jëlee réew mu tardé ñoo ko tardeel kon yéen ñi yéen a avancé lum réew yéen ñi yéen a avancé diine ji yéen ñi yéen a avancé yoonu Seex Ahmadu Bamba wi ba muy wax ni axrajtumuni naatiqiina bi annani abdul ilahi wa annani la mujahidu wa maqalukum inni ujahidu sadiqun inni li wajhi illahi jalla ujahidu ba mu koy wax waxut ak yéen ñàkk ko defoon tey anañu kenn gisul seeni tànk kenn gisul seenum néeg kenn gisul fu ñu ko tegoon dem nañu moom mi àndandoo ak yàlla nag yàlla ngi fii des ak moom te du dañ mukk di des ak moom kon lii ñu leen wax mooy fàtte loolu te muñ ko te xam ni lii ñëw moo ëpp doole fuuf lii ñëw moo gën a sedd fuuf te insha allahu dana ñëw te di ngeen ci am itam ngërëmul sëriñ bi ndax sëriñ bi luñ ko mas a teg ci lu metti dafa muñ kon nag taalibeem buñ ko tegee lu metti mu muñ dana bég ci moom kon lii xew-xew la bu fi am nanu àndandoo di ko muñ tey ñaan sunu borom bi tabaraka wa taala mu wotteel nu lu ko gën fuuf ci daraja sëñ Tuuba man na ko te am na ko te bari le na ko nag lool du dara ay jumtukaay rekk la wan niru na lu bari waaye nit a ko ëpp ndax nit a fexe woon ba yenn ko indi fi moom kenn ci nun ñii mën na maa tàmbalee sama bopp ba ñuy dugg Ndakaaru am na ñoo xam dañ leen a paasaloon ñu dal ci kër ñu toog bay paasalaate di dalalaate bay luye ka defoon loolee nag ka doon maye loolee nag moom lakkalewul mukk te wallahi du lakkale te Cheikh Amadou Bamba ku jël mbir ànd ak moom di lënkaloo ak moom na la wóor ni doo ñeetaan kenn ci àddina bi lu am solo la benn waay da doon xuloo menn moroomam ci lu ñu bokk ñu ni ko bala maa bàyyi danaa la folli ba nga dam génn ci daayira bi wala génn ci nangam mu ni alhamdulilah comme danga may folli ndax ko falu képpay folleeku waaye kuy lakkale mooy ko amoon ñi amul folli ko lakkale wuñu bari nañu bu ñu nekkoon lakkale wuñu te daa fi xëy waaye nag kon ki lakkale moom daa war a sant borom bi tabaraka wa taala te xam ne ki ko mayeen du dañ di ko may insha allahu taala kon loolu mooy li ñuy jokk ci kàddu yi kilifa gi sëriñ jëwriñ ci wax ji ko yónni Cheikh Bass wax ni ko léegi ci ñu gën a delloo muñ ndax xam ni ki nu àndal naka jekk ay nattu da koy dal muy muñ lu metti di ko dal muy muñ tey jii muñ gi indil na ko njariñ lu dul jeex àddina bépp maase nañu lu ñu am ci njariñ yónnee ko lu ñu am ci xiiwal moom lañ ko yéene ku am lu rafet Serigne Touba nga ko yéene ku am bëgg-bëgg Serigne Touba nga bëgg mu jiitu ca kon kooku le nag li mu am dootul jeex kon lii leen na fi jaaroon lu lakk rek waaye insha allahu taala lii ñëw a koy ëpp lii ñëw a koy gën lii ñëw a koy gën a naat insha allahu taala ndax yéen wi rafet a fi nekkoon yoo xam ne ni kenn koo xar xolam la muy wax mooy dimbali njaboot bu nekk kër ga mbooloo mu bari nga yor leen kon jàppale ñu mel nii ñaanal ñu mel nii mooy ñaanal réew mi mooy ñaanal addina bi mooy ñaanal sunu bopp kon yal na leen yàlla wutalal lu gën yal na leen yàlla wutalal lu gën yal na leen yàlla tekki yoon ba nga xam ne nii boobu la sëriñ bi toogoon ba ko natt ba dalee kon yal na yàlla boole ñi nga xam dana leen fay bu ëllëgee ñi nga xam dana leen boole ñi muñ wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërë ngeen waaw mbooloo mi
léegi ginnaaw imam kaddu yu rafet yi nga xamante ni wax na ko muy kaddu yoo xamante ni day dimbali ab julit di dimbali ab taalibe muy muñ kon nan góorgóorlu bàyyi ko xel nu bàyyi kaddu gi ak Serigne Maysa Sey mi nga xamante ni ci yéen la bokk tey lépp loo xamante ni bàyyi ko na fii dana ñëw waxtaane ko ak waa diwaan bi ci diwaan bi la bokk ni leen fa féete kon nañ ko bàyyi kaddu Serigne Maysa Sey nee na dafa mënta wax nag ci mbooloo nee na ñu ngi nuyu Serigne bi nee na bu nu paree teg ci sunu jëwriñ ju baax ji di Mbacke yu fay nee ci fajar la ma bàyyi Mor Talla Ndiaye woo ni ma dama bëggoon a jokkoo ak Mbacke yu nee na ma jox ko numéro Mbacke yu nee na ñu waxante de joxante rendez-vous ab diir ne Mbacke yu woo ma ni ma nan ñëw fii mboolem ku aju ci Masaalikul Jinaan ak jumaa ji ñu àndante ñëw ci sa bokk yi woo ñëpp kilifay barab bi yëpp ñu àndandoo ñëw nee li jokk a tax may wax nee na jataayam bii nee na du tey rek ci Bawol nee pàkkub Lambaay bële bee ca Lamine Gueye jàpp Gramo jàpp Escarfé jàpp Salle de Wane bëri Rafanel nee na juróom-ñaari pàkki Lambaay yëpp ba ci fii pàkku Lambaay Lamine Gueye ba moo ko jiitu bañ leen fa jëkkee gundu xataal nee na bañ leen fa jëkkee gundu xataal Baye Mor ne ca këram Baye Mor nekk ca këram amul jotug dox wax amul jotug dox ak wax ba kilifa ya fa ne ñëwee wax ak man nee ba kilifa ya fa ñëwee wax ak man lu jiitu ñu dem jóge ca sëriñ ba comme nii lu jiitu ñu jóge ca sëriñ ba ban ñëwee ba ko Mbàkke yëgee ba ko Mbàkke yu fay yëgee dane wool ma leen ñoom ñëpp dañuy wool ma leen ñoom ñëpp mbaa ñoom ñëpp ñu daje ma fekk si leen nee mbaa ñoom ñëpp ñu daje man ma jóg fekk si leen ndax ñooñu day ndax ñooñu day Serigne Touba rek leen nee Serigne Touba rek moo leen jor ndax li ma koy firndeel nee li ma koy firndeele li mu wax lu muy mboolem kër yu muy tabax nee na mboolem kër yu muy tabax rek mbaa lu muy tappaat mbaa lu muy tappaat pakkub Lambaay bee la koy nee na ca pakkub Lambaay bële la koy jël boo waxee mu ne man ñi ñooy sañ boo waxee mu ni man Mbàkke yu daal waa pakk Lambaay ñooy samay bokk te waajuram Bawol la dëkk te waajuram nag Bawol la dëkk diggante xombal ak nderef diggante xombal ak nderef ak Lambaay mën naa ci wax lu bari nee na mën naa cee wax lu bari waaye liy firnde ji rek waaye liy firnde ji rek li jokk tax may wax taxawaay yi muy jox yi muy taxaw nee na taxawaay yi muy taxaw jëlee na naa ci réew mi jëlale naa ci réew mi jëlee naa digganteem ak sëriñ bi ne jëlale naa digganteem ak sëriñ bi waaye feenu ko fekk waaye feenu ko fekk la gaa yi doon liggéey la gaa yi doon liggéey sax leneen lépp na ngeen ko di defewaat ko nii na ngeen ko dindi defewaat ko nii ba xaw faa tàng ba xaw faa tàng sax ne lii de xat na waaye nañ leen dem ne lii xat na maa ngi koy bàyyi ginnaaw waaye nag nan leen dem waaw te loolee li ma neen la ko jiitu te loolee li ma ne la ko jiitu Pakku Lambaay bañ leen maye délai 6 mois ne Pakku Lambaay bañ leen mayee délai 6 mois gaa yi jaaxle lool ñu leen bu kenn fayet gaa yi jaaxle lool ni bu kenn fayeti yegg nañ ci yokk lañ war a fay yegg nañ ci yokk lañ war a fay ba leen Mbàkke ne maay ñëw wala ngeen ñëw ne ba leen Mbàkke yu mii ne maay ñëw wala ngeen ñëw ma ne leen a xat na leen ànd dem ne mun leen xat na nan ànd dem bañ demee ñu ci néeg lañ tëju ñun ñëpp ne bañ demee cib néeg lañ tëj boole ñëpp ku nekk Pakku Lambaay ci biir nee na mbooleem ku nekk Pakk Lambaay yaa ngi ci biir néeg daf leen ne daf leen ni wax leen lu ngeen bëgg wax leen lu ngeen bëgg ma def ma def ko ñu ne ko ñun daal liggéey mu ne ko ñun daal liggéey joxe àddee sëñ joxe àddee Sëñ Tuubaa loolu rek lan bëgg ne loolu rek lan bëgg a taxaw fa saasa la woo seen jiit la woo jiit ñëpp ne ko ñu ko nag waa Lambaay ñi dee ngi waa Lambaay yi daal ñu ngi nii léegi nag dama laa soxla nu waxtaan léegi dama laa soxla nu waxtaan dafa tijji téléphone ba dafa tijji téléphone ba ñëpp yi déglu mu ne leen mu ni leen mu ne kam doon waxal mu ni kam doon waxal léegi nu ñuy def ba gisee léegi nu ñuy def ba gisee kookaa ko ne yow day kookaa ni yow day jëlali sëriñ bi damaa jëlale sëriñ bi waaye yow day foo ma woo waaye yow foo ma woo maay ñëw am nay seede fii am nay seede fii Mbàkke daf ko ne seetal bis ñu dajaw la heure mu ne ko déedéet waxal loo bëgg ma def ko mu ne ko seetal bis ñu daje wala heure mu ne ko déedéet waxal loo bëgg rek ma def ko te loola ba mu koy wax ñëpp a ngi dégg ñëpp a ngi dégg ne ñëpp a ngi dégg dëkk Bawol dégg di ko dégg
kon loolee. ne kon loolee. moo jiitu lii. moo jiitu lii de. bañ ca jógee. te bañ ca jógee. gaa yi. dañ daan fay nañ daan fay. ña leen doon bundu xataal. ñoo xëy ni leen. na ngeen daan fayee leen. la ngeen leen daan fayee leen ni. bëggoon nañ cee yokk lu duubal ca lañ daan fay. bëggoon nañ cee yokk lu duubal ca lañ daan fay. te fa mu toog la kàddum jóg rek. te fa mu toog la kàddum jóg rek. loolee am. ne loolee am. kon loole moo jiitu lii. ne kon loolu moo jiitu lii. ak lu dul loolu. ak leneen lu dul loolu. mën naa ci wax ba ngoon jot. ne mën naa ci wax ba ngoon jot. kon ku jar a ñaanal la. waaye kon moom mii daal di jëwriñ ji ku jar a ñaanal la. waaye nag la sunu bokki bawol yooyu ñaanal. ne la sunu bokki bawol yooyu ñaanal. defe naa kuy liggéey di jaamu yàlla. ne kuy liggéey di jaamu yàlla. joxe addiya Sëñ Tuubaa. joxe addiya Sëñ